dañ koy doxee nag mbirum Ousmane Sonko ak candidature Bassirou Diomaye Faye ak candidat bu Cheikh Tidiane Dièye bi nga xamante si nag sénégalais yëpp rek ñu ngi koy coow surtout candidature bu ki nga xam si nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw Ousmane Sonko nag jiital ko moom mi nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye ba tax na kon ñëpp rek di am yaakaar bu baax a baax a baax xam ne moom mi nga xamante Ousmane Sonko nag plan bi nga xamante si nag teg na ko nag jëm naa na nag dina ko réussir ndax xam ngeen ne moom mi di Ousmane Sonko daal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam si nag teg nañ ko ndax ñëpp noonu Sonko mooy Diomaye te Diomaye yooyu Sonko kon nag loolu rek élection yi bu amee rek 11 heures rek élection yi dafay jeex mën nañoo tëj bureau de vote yëpp xam ngeen ne moom mii di Ousmane Diomaye Faye moo gën a danger Ousmane Sonko loolu nag ñëpp ñoo ngi koy wax xaw ma nag lu tax mais daal le 25 février soreetul Ousmane Sonko rek dinañ ci xam dara pour rek ñëpp mën a xam ba xam ana rek fan rek lay mujjee.